barki démb ministre Antoine Diome dafa génn wax ci wàllum woyofal courant bi. wala nga xamee woyofal courant bi amoon na fa ay jafe-jafe yu metti ba population bi ñëpp di kaas naan dafa cher. mu génn décret bu bees ne troisième tranche amatul maanaam wàcc na courant bi prix bi wàññeeku na. tey ñu duggoon ci population bi doon waxtaan ak ñoom ci wàllum nan lañ gisee mbégte moomu nga xam ne ministre bi Antoine Diome moom la def wàcc courant bi ban mbégte lañ ci am. Noël boobu moo xam ne dégg naa ko muy wàññi courant bi woyofal bi loolu moom dañ ciy kontaan bu baax a baax parce que bu njëkk woyofal bi seeroon na trop surtout sama classe gi da nga doon jënd yaakaar naa boo jëndee daanaka ay 5000 10 000 li muy daw lu bari mu jeex comme vraiment tey bu ñu yëgee ne wàññi nañ courant bi dañ ci kontaan bu baax a baax. waaye nag comme décret bi ñu génn démb ne wàññi nañ ko dañuy sant yàlla ci loolu ndax Sénégal yi ku leen yërëm ci li ñuy dund rek am nga lu bari loo xam ne war nga ko mën a dindi ci ñoom ndax courant bi tolloon na foo xamante ne maanaam dem na ba pañe yi nga xam ne mooy panier de ménage yi maanaam santratuñ seen bopp ci sax ci marché bi santratuñ seen bopp ci kër yi ndax lépp di saayu courant bi ndax man mii dañ maa wax oyofal waaye ma duggoon ci waaye jàpp naa ne oyofal doon fay sax ñaari weer yi moo ko gënoon ci man ndax courant bi ni muy duggee ni lay demee kon nag bu yàlla dogalee tey jii kat Baol Times ñëw fii tey nekkat oyofal bi wàññi nañ courant bi kon dañ ciy sant yàlla bu baax a baax ndax buñ ko defee defal ko Sénégal yëpp ndax comme courant dafay nekk loo xamante ne fii la ñu koy toggee fii la machine nekk fii lañ koy defee kon war naa gën a mën a oyof ba kenn ku nekk mën a jot ci courant bi ba fukk nit nekk rek courant bi ñëw ci yow. ndax day am solo bu baax a baax ndax ni buñ ko oyofalee nii day gën a law gën a dem. mbirum courant bi nag seeroon na seer goo xamante ne nii wax dëgg yàlla seer na ci jaboot yi seer na ci borom kër yi bu fay jotee fenn fu ne nga dugg fa man mii sakkanal la ñu yore waaye bu ñu jëndee ñetti junni yi balaa weer a dee du ñu eggaleel ñuy jaay glace di jaay crème di jaay ndox di taal suñuy lampe di taal suñuy télé. mais li may njëkk a wax daal ci mbirum courant mooy ñun Sénégal yëpp ñoo bokk nekk Sénégal. muy sunum réew ñu bokk koy bañ cee mën a jëriñu yëf yi nañ leen xoolaat yërmande ji ndax dafa mel ni Sénégal dafa dem ba yërmande dafay bëgg a tubranke ndax ñun ñi ne ci courant bi ay doomu aadama lañ comme ñun di ay jullit yàlla boole ñu nekku Sénégal kon war na noo mën a xool kenn ku ne li nga xam ne moom ngay dund ci sa àdduna nga ñaan yàlla sama borom yombalal la ko nga defal ko doomu aadama yëpp. courant bi seer na seeraay boo xam ne ëpp na dayoo bu ñu waxee affaire sakkanal bi rek nan dafit compteur yi nga xam ne nii dañ leen di fay par 2 mois yooyu tamit dafa seer courant bi ci boppam fépp la seere nan ko wàññi yërëm jaam yi yërmaane nag dafa war a dox ci réew mii ndax nit ñi sonn lool. ñu ngi kontaan bu baax a baax ci wàllu courant bi nga xam ne dañ ko wàññi ñun jigéen ñi ndax ci li ñuy liggéey di ci yore sunu njaboot. ñun ñëpp nag képp kuy jigéen fii Njaareem rek ci ngay liggéey di ci yore sa njaboot den ci sant nag lool ndax dañ daan jënd courant bu seer bay bëgg a dee soo ma saa jënd 5000 fi 5000 bi mënu laa yegg sax weer xam nga loolu tamit neexul ci njaboot tolloo ci ngay jaay di ci faj say soxla di ci lijjanti sa njaboot kon bu ñu ko defalee ñun waa Njaareem kontaan nañ ci lool am ci mbégte kontaan nañ ci bu baax a baax nag am nañ ci mbégte ñun ñëpp nag. ñun waa Njaareem yëpp am nañ ci mbégte ndax loolu moom bu ñu ko defee ñun ñëpp lañ ko defal. population bi tamit doon nañ waxtaan ak ñoom ci wàllum location bi mu nga xam ne métti na lool cher na lool ñoom tamit ñu wax ci kàddu njaxtu di wax seen métti ci cheraayu location yi. ñu bàyyi la ngeen déglu leen ba xam seen jafe-jafe ak lan la ñuy dund ci wàllum location yi. et puis wàllu location tamit xëy na xaw naa seer na seerul parce que bu dee ñi ko mën du seer mais nag doole yemul am na ñoo xam ne am nañ doole am na ñoo xam ne amuñu doole. kon vraiment suñu sañoon ñu xool nañu ci mën a dimbale ci wàllu location bi ba nga xam ne ñëpp danañ ci mën a jot ci parce que bu dee sama saar gi dañuy nekk foo xam ne dëkkuñu fa faaw ñu am location man nekk ci ay normes yu baax bu ñu nee ay normes yu baax mooy ay kër yoo xam ne xaw naa lig si daal bu boobaa day seer parce que nit ñi kër yi la ñu luwee léegi dañu xool kër gi par rapport fi mu toll ñu bëgg ko luwee mais boo ko bëgg a luwee sama classe gi dana xaw a seer lool kon daal foofu ñu ngi ci ñaan ñu jàpp ci comme ni ñu def ci courant bi ñu jàpp ci location bi mu xaw a yomb ci sama classe gi.
loolu de moom xanaa ñi nga xamante ne ñoom ñooy luye rek ñu jëm leen a jàppale jëm leen a wàññil jàppale leen nag wàññil leen ndax ay jaboot lañ ñu ñëpp ay jaboot lañ luye ma war a mel ne maa ngi luye ndax nit ak moroom ba jabootam ñu ñëpp ay jaboot lañ waaw ñu wàññil leen daa gën leen defal ba mu gën a baax waaw te xam ñu ñëpp ñoo ko bokk. waa niñ ci jàngate maanaam état moo defut li nga xamante ne moom moo ko war a def rek ndax dafay nekk loo xam ne location gënalul kenn waaye nag dafay toll foo xam ne su nekkee sa mbokkum jullit ñëw nga yor sa diiwaan war nga ko mën a oyofal ci moom ndax ñàkk oyof gi bu ñàkkee oyof maanaam xañ na war ngaa mën a am ay locateur waaye nag bu diisee gën diisaay gi maanaam locataires yu bari dinañ nekk ñoo xamante ne maanaam dañ fanaan bitti ndax mën nañoo def lu ñu war a def wala ñu nekk ci lu ñu war a nekk ndax renk dëkkuwaay bu oyofee nag loolu lépp yàlla mën naa dogal duñ ca nekk kon nag lépp lu ci état mën a gën a jàpp mu gën a oyof ci jaami yàlla yi rek ñu ngi koy ñaan te di ko ñaanal li sëñ Abdoulaye waxoon ni nañuy ñaan yàlla it suñuy poste dara di ci ne ba buñ demee ñu delloo ñu ndax Sénégal kat loolu la ñuy dundee kon nag loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax. man mii dama doon fay man mii appartement bi ma dëkk dañ koo luye juróom-ñaari junni laa doon fay keroog ba Macky Sall ne wàññi nañ luyaas yi ca suba ga la paa bi dikk daa di ne moom dafa yokk léegi 50 000 la ñuy fay par weer wu dee fukki junni ak weer ak morom ja na mu jegee xam nga ne loolu metti na torop si jaboot paa ba wàññi lu nu danoo yokkal. ñoo ngi ciy dund lu méttee bëgg a fay ndox fay courant fay 50 000 weer wu dee génne say dépasse njàngam xale yi xam ngeen ne loolu métti na torop ministre bi war na cee wax nag location bi moom war nañ cee waxaat ñii di wàññi ñii di yokk loolu moom jaadu teguñu ko fenn. bu loolu waaye soo wàllu courant bi dañ koy wax mais dund gi moo gën a seer ak nekkin wi nan leen rafetal jikko yi defaraat jikko yi defaraat toogaay yi ca xam ne kenn ku ne fa nga teg yàlla la fa teg nga toog fa teg say mbir ci yoon ngir Sénégal gi jëm kanam ndax moom lan am Sénégal lan am ca bi ñu amee Sénégal ba pare danoo am lu jafe muy danoo am Sëñ Tuubaa am Seera Faal am gaa yu baax yi nga xam ne ñoo fi nekk seenu ñaan di dox ba nëgëni kon nag nan jéem a roy ci ñooña ca am yërmande ca xam ne alali àdduna bi ab jal buy jeex dong la du leneen nan leen bàyyi suñu xel te ne xam ne ñooñu toog tey ci bureau yi nekk ci courant bi nekk ci dundin gi nekk ci port beeg fene di wàllu yor affaire taxi yi nan xam ne ñun ñii ñoo leen fa teg ndax citoyen lan te ñun ñii nga xam ne nii yàlla dogal na tey ñooy peuple Sénégal ñoo leen fa bàyyi kon nan ñuy gestu di am ci ñun yërmande ca xam ne Sénégal ñëpp sonn nan ku ci nekk tey boo xoolee tey sa njaboot tas nan ndax jafe-jafe àdduna te dara waralu ko lu dul ñàkk lekk ñàkk am li nga bëgg mooy courant bi seer na dund gi seer na ca loolu dafa bokk ci dund doomu aadama ndox mi seer na kon nag nañ leen gestuwaat doomu aadama yi ca xam ne loolu moo yor doomu aadama ñu oyofal ko li ci des di puukar àdduna nag bu leen neexee fu leen neex mën ko fa yóbbu waaye nag dund dafa bokk ci doomu aadama moo yor doomu aadama nan ko oyofal état bi nag wëlbatiku ci dund gi ci ndox meeg courant beeg lekk gi oyofal ko ba nit ñi mën a am jàmm lenn looy def lu ne da nga koo boo ko bëggee da nga koo tal boo lekkut naanoo liitoo ba gis fi ngay jaar kon li ci des da nga koo tal nan bàyyi puuka lii ñuy dund ci àdduna di ci financer seen alal di ko yàq ci sero doomu aadama mooy lépp dara mënu ko wecc nan fu xool ittey doomu aadama yi dox ji njàng mi tubranke na lépp loo gis ci àdduna lu ñeneen ñi di ko dund rek muy avancé Sénégal moom dafay gën a arriéré waaw bu ñu demee ba ay médecins di grève bu ñu demee ba ay enseignants yi nga xam ne ñooy jàngale xam ngir ëllëg njaboot xale yi ñooy grève bu ñu demee ba léegi dund gi sax ki koy jaay dootu ko bëgg a jaay ndax da koy nëbb ndax li ñuy laaj mënuñu koo jox loolu lépp du lenn lu taxe yu seer impôt yi seer na torop affaire location yii li tax nit ñi di louer location ñu naan dafa seer parce que am na taxe yu ñu lay teg boo ko toppee doo am dërëm looy dundee kon nag nañ leen oyofal mbir mi ca kenn ku ne ñu xool suñu bopp defaraat jikko yi defaraat toogaay yi ca xam ne àdduna du dara dimbalante ak jàppalante rek a fi nekk ca xalaat ëllëg fan jëm dara du fa doy
te loo fa def da nga ko fa fekk.